te bokkiyo liñu bokkiyo bu président Abdoulaye Wade ñaan woon ñu ñew sax ñun dal do wara ñew ndax ni ñu sekk ci mam ya bay ya mamad ya deret ya ñen xam ko ñu xam ko diine do re ñew tariqa yi do re ñew bokk gi moko jitu te bokk nak alor yalla la liñ ko wati dundal ni lay ndokel bu baax dina massaw ci joone yak ni nga andal di nuyu jabatu serigne touba gi fi tew yepp di sa jabatu kul ko xamne ki rek yanta ni lay ila hadi usra al karima nuhyi bi tahiyati al islam al tayyib al mubarak wa naqulu lahu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njiti rew mi itam jël na kaddu mom ba mu jëlé kaddu amna ak cant am itam li nga xamné ni mom mo doon ak fatalikou gumu def ci ay jaar jaaram ak li nga xamné mo doon digëntém ak waqal cheikh ahmed bamba khadim rasoul ak digëntém ak yenen kayifa diiné yépp itam waye njiti rew mi itam amna bërel go xamné ni bërel nako ay taxaway bërel ko ay yenem bërel ko li nga xamanteni ni mo doon ay nal ak sumbu yu mu sumbu ngir xewulu afrique ak xewulu itam suñu senegal gi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaykum serigne Modou Lamine Bara Mbacke Khalif général du Mouride ma ngi lay nuyu ci sama tour njaboot ci touru gouvernement bi ci touru corps constitué yi fi nekk ci touru Sénégal yépp di la gërëm ci ñi nga fi ñëwe tey ñi nga décidé ñëw fi nga xam ni ñëw nga fi pour man ma nekk sa xarit nekk sa taalibi waaye ñëw nga fi pour Sénégal maa ngi lay gërëm bu baax di gërëm sunu mbokk yi Mourid ak yeneen tariixa yi nga xam ne teertu nañu ko bokk naa ci ñu ñaanoon ñu teertul ma ko teertu bi neex na rafet na yaakaar naa ni ñu fi gis ki nit tey nit ki ñu ko gis loolu dafay wane rek doole Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba kenn mënu ko dégg daan nañu wax ni di yëngal garab gi moo ko ëpp doole waaye mën naa wax ni li la xëcc moo la ëpp doole kon ak sëriñ bi maa ngi lay gërëm bu baax di gërëm ambassadeur yi ndax ñoom ñëpp ci nekk bàyyi nga la waroon def ko ñëw toog fekk bis bi parce que bis bi bis bu mata fekke la je disais que je remerciais les membres du corps diplomatique, les représentants des organisations internationales qui ont sacrifié leur temps pour venir participer à cette journée. Car cette journée est une journée exceptionnelle. Je ne pense pas qu'elle se reproduira encore de si tôt. Di gërëm ñëpp modèle di gërëm kilifa Mourid yi fi toog ci ndigalam ma di leen gërëm yéen ñëpp di gërëm kilifa tariixa yi nga xam ni ñu ngi fi toog Elhadj Imam Mohamed Bou Kounta Khalif Dendia Sane nekk sama xarit parce que foofa tam dama bokk ak moom lu jiitu ma dugg ci politique may nuyu Serigne Abdou Aziz Sy
togal fi serigne mansour si calife général du tijan mais dama koy nuyu aussi parce que sama rakal dama digalé mu yagna lol bobu newuma ci politique yagna lol amna rumu ci inerte ndax kat man lima bolé ci mouridisme ak famille religieuse war nañu ko xam bis bi nak dana wax lu bari bu sobe yalla da leral lu bari ndax buma waxulé bu ngeen xam suma waxulé bu ngeen xam luma fi indi na lañ ko wax tay man xamna lima fi indi da la ko wax tay bu mu leral ndax occasion bu mel ni xawma kañ lay amati kaddu konté nak Abdelaziz lima bolé ak yow ak Serigne Abdelaziz nek na lo xamni sax jitu na lolu moy sun digënté sun papa ak sa baye waye Serigne Abdou nekkile na nga tok wa kërëm tok mu ne Ablaye Wade momi présenter thèseam yalla moma bolé ak mom ci guddi ñërama wutal fukki xamoo billet 500 francs différent ak ben nga dem jox ko ñuko la ñaanal ci sa thèse bi 11500 donc fukk ak ben ak ñaar moy doxo mu ñaanal thèse bu ba tay fi mu nek ñu koy tud man ni luma bind def ci référence bare wul nak thèse bu ñu bind de 1959 te ñim nga xamni ñoy sama ministre ku ci ñew wax ma rek man la demal ci thèse bi thèse ba ngi ni li ngay wax tay fi mi ngi fofu nga dem xol ko fekk ko fa ñi ngi top ba tay ji li ci bir sax gisaguñu ko amna luñ ci gis rek ndax agriculture bi ñi def wéñ yi nga xam mo nekk ci Sénégal te ñu di ko gëstu amna ci yo xam ñu ngi exploiter mi ngi ci bir te kenn do wolon tudd man mako dik tudd ci thèse bi ak yenen ak yenen yaakaar naa ni ki la ni ci la ñaanal ci li nga bëgg yaakaar naa ni lu mu julit na nga ko gërëm ndax yaakaar naa ni loolu ci la bokk benn ñaar mu di Cheikh Tidiane Sy keroog ba ñu ko jàppee yow la Serigne Abdou Dione ñi ñu la demal wutali ma avocat nga wër avocat yëpp avocat boo dem man loolu du ma ko laaj avocat benn ñemewulo ko laaj mi ngi ñu toog benn avocat du nit ku ñuul du nit ku weex ba nga ñëwee wax ko ngay wër avocat yi ba dem ci benn avocat tubaab bu ñu wax tarto mu ne la bul son kenn rek moo ko fi mën a defal muy mbex Ablaye Wade te tarto jubóomu wax moom danu doon xuloo gudd ak bëccëg ci baro bi waaye mu ne la ba nga ñëwee man la danaa ko defal ma jël ko defendre mais lu nekk dama daal dara daaluma ci ndax booba plaire contre Senghor ah ñu bare de yakkaanaan ñemu yu ko na amul saxu ko ñemoo loolu nga sedde ko yàlla boole ma ak Serigne Mansour Sy muy sama xarit benn bés mu yónnee mu gis benn tool ca mbooro mu ne waaye toor bi moom jege dëggoog ak sama tool ci yàlla bu ma fi toosan dana mën a jekkal sama tool waaw demal ngeen seesal moom borom ñuy seet bu mu egg si ci man ñu ne ma Serigne Mansour day nee na sa tool bi daal bu bokkoon ci toolam dana ko rafetal ma ne ko may naa ko ko kii mën na ko sedde parce que yaaba yàlla daf maama sa teral jox ma loolu moo tax may yëbin konte nag li ma boole lu ma dugal ci mouridisme moom laa leen bëgg a leeral tey li suma bàyyi la woon ak Serigne Fallou ñu bokk nekk ndaw sama papa bu ma sànn egsi bu Serigne Fallou déggee ni mu ne wal leen mu morto
sëriñ Amadou Lamine Bara mën na leen jox lu bari, parce que lu bari xam na ko. Moom ñu ko daan recevoir presque foofu bariwul. Bu ma jógee jàng université ñëw dem seeti ko, seet sëriñ Fane bi nga xamee ni jàng naa ba dellu si sama papa yóbbu ma kër sëriñ Momadou Mamou Mbacke ca Daru Salaam. Moom moo ma cee ci loxo yóbbul ci sëriñ Fane. Waaye moom it am na lu ma gisoon de, dama ñëw benn bés may sumi sama dàll, mu ne ma bul sumi sa dàll, yow rek yaa ko mën a def fii, bul sumi sa dàll, bul sufe sa bopp ca kaw rek, sa booba xale la. Mu yëg ma foofa sëriñ moo roxee di ma gane gane foofu moom moom rek ca jamono boobu moom rek moom fu mënoon la dalal, ndax jamono boobu neexul ñu xañ ko lépp, mënul am ci gouvernement bi daal mu ne tam boo ñëwee mu dugg moom ci biir génn ci biti teg sees ñëpp di ko gis ba ni ko fi yàlla jëlee. Sëriñ Fallirou keroog ba Momadou Dia daanoo mu woo ma wa sama papa ni ma lii Momadou Dia yoroon dama la koo bëgg a jox. Sama papa ni ko wax na ngay def la, mu ne ko damay wax sengor mu jox ko, mu ne ko bu sengor bañee, mu ne bu bañee ma wax, te bu ma waxee mu daanu. Sëriñ bi ni ma àllar ba na nga ñëw man maa demul, parce que booba yi amoon naa jàmm ak sengor, waaye ñun ni ñu xamantee ci suñu biir xëy na ñu bari duñu ko xam. Man xamoon naa ni mënumaa jaaroo taal sengor, mënunoo bokk benn table, xëy na jubóo nañu en tant que intellectuel di jokkalante nii rek, waaye bu ñu seqoon table yi du mën a dem. Ba ma demee ba yàgg ma ñëw ni ko sëriñ bi man daal xam naa sax li nga ma bëggaloon ci régime sengor, waaye damaa bëgg a sanc sama parti bopp. Sëriñ Momadou ba sa jàng ngi toog mu ree ni ma tàllal ma saxo ma tàllal sama loxo, mu ne ma jotagul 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 bés bu jotee nga yëg ko ci sa yaram. Moo tax ba ma demee ànd ak gaañ sumay xarit ñu naan affaire parti ak yëpp Sëriñ Cheikh Mbacke boo ma ma ñëw moom cadre yëpp ko daan fréquenté, mu waaw yéen intellectuel yi da ngeen di bàyyi Sénégal ñu rek Sénégal nga yàqu kenn ñemewu cee wax kenn mënewu cee def. Woo naa Cheikh Anta mu ne ma man defar naa parti 63 Senghor tas ko, ma def parti 65 Senghor tas ko, fii ma nekk daal maa ngi seet yeneen xalaat, waaye parti daal nekkatul sama xel. Moo Cheikh Fall ndéem si yàlla sa ndéem Cheikh Fall ñu ko daal man di ma bëgg daal moo di toox Senghor. Mu woo ma ni ma yow damaa bëgg nga def parti ndax ñeme nga ko, ma ne ko ñeme naa ko. Mu ne ma sañcal parti ma jàppale la, ma ne ko danaa ko sañc ci kaw lenn, nga bàyyi ma rek nga bàyyi ma rek ma seet naka laa koy doxalee ba mu taxaw. Mu ne ma baax na dekkoon naan ci lu boo jàppale ma dimbale muy jël xaalis di ma jox. Moom rek moo ci daan def xaalisam ak sama bos. Moo tax ci li ma Sëriñ Fall wax ker ba ma dajeeg Senghor ci Mogadiscio naan ker maa bëgg a sañc parti la ma mel ku ñu bëma ko rek ma wax ko. Xam naa ni bu ma kile woon rek danaa ko réccu sax, bu ma dëgalul woon danaa ko réccu. Dama ko wax ba pare ñu ba man li ma wax mooy lan, Senghor ni ma du problème danaa téléphoné Jean Collin mu jox la kayit parti nii le parti bi tudd. Ma leen xamal ni nag Sëriñ Cheikh Mbacke dafa nekkoon sama xarit, fu ma amee problème rek ñëw wax ko, mu ubbi coffre fort jox ma xaalis. Yaa lay def àddina di dox, gis ngeen fu mu jógee de ci Sëriñ Fallirou wala lay wax de àddina di dox di dox, ma nekk ci politique. Waaye ba damay ciy sore ma dellu si
ci ngeureum li nga xamni commencé won na ko legui mudi ma geureum cierno madani tal ni fi togal di calif sey muntaga tal di geureñu sey morgay calif de layen serigne abdoulaye taw di sama xarit di geureum le calife général de Baye Fall serigne djemb fall di geureum elage bassirou djadi président de la communauté de Limou di ambassadeur itinérant conseil spécial mon conseil spécial ñak sama xarit momitum di geureum serigne massamba ko ki djop grand serigne de Dakar serigne abdourahmane fall qui la représentant des morts du sénégal fay geureum ñep bayiwuma kenn na mourid monuma fi ñak di len lim parce que ñom ñep ngi fi serigne bara mi ngi fi ma wax rek ni bima la won ci ñël ben nga dama leena bëgg léral lu bari balama ci commencé lolu nak ñi jaalé ñi nga xamni joggé nañu fi serigne tianaba serigne tiki togal fo togalon serigne adi touré ak ñepp dal bayuma kenn ñu ñaanal leen yalla adi ñu di dox be ma ñew ci loxo khalif ñi nga xamni ku ci nek maangi ci yow duma gëj ci yow nga di ma ñaanal ci bir lolu serigne abdullah mbake bi nga xamé ni sengor gi dem ni da fay dem da fay am kumu fi bay mu woma ma ñew munema fo dal mané ko kër awañ soxna awajé munema ëlëk 7h du matin na nga fi ñew dal li ma wo ma dem togo mu munema ëlëk 7h du matin bu la fi kenn jitu dama dégg nak mom jangor ma ngay dem te dafa am bu mu bëgg bay ma di la xamal nak buma ne ki la fi bay man ko ki la fi bay man ah guddig yep man ma prépare defal sama gouvernement taxaw yalla def muna ma bo ñewé ci bi ngay tok mom dem mi ngi tok ci suuf muna ma vi bi ngay tok xam nga di rek protocole bi fexé ba ñi andon mom ñepp ñu togalen man mi tek ma fele de gnaw ba ñu ñewé xamna sengor ñu lako dal fi dal bu fi wax bi jëm ci damay dem tek fi nit mo bu wax tay sengor tuddu ko lu mo tax ñi doxal ba ma xamni yalla daf ma tek ci yoon serigne abdoulah ma ngi and ak serigne ma ngi and ak sali kebe mer ak suñu yeneen xar ñew mu ñaanal ma ni ma balba tak na kenn du ko fay konté nak dama bëgg ñu xamni li may indi fété xeyuma xey rek sol sama dal rek egg fi wala ma créer parti dédé dafa am lu ko jir ma dem ba nek ci serigne abdou khadir yalla xir ma ci mom ma dem yeglu ci mom di ma ñaanal ci tamana bobu nak sama xel nga dem toujours ci serigne salibou ma gis ko mu tok frontière bi ci gannaaw di leer ma ñew tok and ak Boubacar Sall loolu nekk ci man ba tey
motax ki joge fi ma dem ci mom seigne salou mbake yalla ko yalla yo ma nek fi ak mom lu wër téma sonaluma ci dara ma nek président de la république kon ngeen xam ni dañu ma tégon ci yoon wo xam ni fofu da doon jaar ba exi fi ma exi melo ku ñek ci escalier di yeg rek wala nga jëm kawal jaar fi jaar fele jaar yoon yi bare na lol waye man fi dama yalla jaaré ci ndël bëng ba ma nek étudiant kon nak lolu du hasard bi nga xamé nak sama serigne saarou joggé na fi ma nek président la rek ma ñew tok sét sama xel ñew ci seen baara yebul ci mom ndax différence bi modi ñëlé xeyna sax amna luma doon wut waye ki fekk na lima doon wut ma am ko lool moy différence bi fekk na ma nek président la rib am lepp lepp nek sama loxo yen ni la bëgg xam ngeen xam lool yen ñu ko wara doom ngeen xam lool kon nak lima indi ci mom du intérêt du politique du leneen waxna len ko dama len koy waxat ñewuma ci jamono di wut li man fi ma nek sama âge ma nek buma yalla yobbu rek ma gërem ko dama bëgg rek ngeen jema doxal sen gal ngeen xam lan mom boole ak mom serigne fallu lo won ba ci mom te mo fi togal serigne fallu def lan sen xel ci lool rek ngeen comprendre lepp bu len ma boole bu len ma ñirole kenn man ñewuma kenn ñewuma kenn ñewuma kenn parce que fi ma jaar bay ci fi ba la fa ñu di jaar bay ci fi ngeen xam xawma kañ lay doon mo ramale jaane wax bu ngeen deg da ngeen di deg nak wax boko waxe boko dang koy deg boko degul rek da ngay def erreur ñewuma ku ñuko dama bëgg nek président la ñu fekk na ma nek ko dudu yo na ngeen ko japp bu len ma jappé politicien bu joggé fa ñew di ñaan ñu dama bëgg nek président de la république du lolu dé bu bëgg na ma ñaanal ma wayé yenen la ci lolu la jëm ci nek parce que bo xasse nek président rek yor yor jeexna lo bëgg ci ñu la neex nga dogal ko li ci dess mo di sa xelu bop ni nga gisé mbir jeexna man dama ci mandu nak ci pouvoir yeen xam ngeen ko dama mandu ci pouvoir yalna yalla musal nit ci pouvoir pouvoir ak khalis boko joxe bo xam ni xajul ci bopam mu ñu def musiba na ngeen xet lolu ba khalis amna ñu xam buñu ko barare rek dof pouvoir amna ñoo xamni buñu ko baralé dof di ngeen ko fi ci afrique dañuy dem ba leen yalla mo leen yoni nangam na dem jël nit ñi lu nekk ñu tegg leen da ngeen di jox nit pouvoir ko xamni xej na ci popam bu ngeen ko def rek def ñu jibo ma ñew ci nak ci jamono bi lu toll yalla tek ma fi ma di ko xolé serigne fallu mi nga xamni dima len ko rek foko la mbir yi joge ci créé parti parce que mbir bi ci parti la jaar neubuma len liko jiré muy serigne cheikh mbacké ma waye yalla def fi ma tollu ma am ay responsabilité yo xamni dafa wër du sénégal yéna ko gëna xam yéna mo gëna xam pour dara yëngo ak yéne ci gëj yéne ci jëgul li ngeen ci jëg sax du dara par rapport li ngay xam jëguñu fu nek lañ may wo may leg la yo xamni du gene ci journal yalla jox ma responsabilité bu manam yalla jox ma responsabilité sénégal tant que ma ngi fi li nga xamni li mom la japp ni moy sama waru gar ci sénégal motax yalla ak yeen sen ñaan ma tok fi lolou dana ko jaamu bo mo mat lolou moy lan moy ma def ci sénégal lo xamni kenn musu ko fe def
ligey fi ligey bo xamni kuy ñewati da ngay fekk lolu bare kañ nga defal ko waye man duma ligey mug lu ñu ligeyal lolu lañ ma sant te lolu lay def duma tabax tali bu ñuy tabaxat duma tabax bâtiment bu ñuy tabaxat duma tabax lo xamni li dafa feunax duma ko def damay defar lu bes lu deugal lu bax lo xamni li ku ñewati ñam dang koy defal lolu motax adina di avancer kon ci nak mam responsable du Sénégal wara board ñep wara wax ak ñep ci lolu da nek la ñi ngi and ak man ñi andu ñok ak man am nañ ci droit démocratie am nga droit nek tour fu la neex waye nak nañu fexé rek ba parce que loi bu amatuulé rek dara wam ñun ci loi dañu reposer moy la république ñi mom li lañu yalla jax kenn mënu leen ko xej nga grève yor pancarte do la neex ko mënu xej am nañu ba paré tandis que ñun fiñu nek syndicat yi buñu grève mu nek problème étudiant yi buñu grève mu nek problème ñeneen buñu parti politique ñu diko jéma géré lool yépp loolu mu nek lo xamni lu luma xam la waye nak yalla daf ma deugereul ba nga xamni loolu yépp amul dara lo ci xamni yëngal na ma dara yëngaluma parce que yalla mi ma tek fi xana mom mu xey xey rek ak fu mu ko mëna jaaral rek ni ma la joxon nanguna ko wala mom amna ci do waye keneen mënu ci dara sonna sa bop rek mané nak dama wara wo ñepp may wo ñepp ci loolu la nek ba tek képp ko xamni nangou ngone man may sen kilifa kilifa té sénégalais ñoo fi tek ci élection yu leer wona la nga and ak man wala nga tok fele wala la nak wona la ñu ligé mom c'est clair ñi nga xamni sax la yoni sax loolu nangou ñu ko ne nga tok fele di wut ay xalaat yu doxal sénégal ma ngi xalaat yoy bu paré ngeen indil mako dana ko jëfëndiko xalaat yoy bu paré parce que man waxuma lu ne ma xalaat ko waxuma ne lu ne man nako damay def lima man dal ma ngi ci kon ko bindu xalaat bu ñew wona ko adina bi yeb nga na xalaat bi lay amo ko won te dana bax ci reum ma appliqué ko ñu non bu ñu mané and def ko ñu and def ko bo bëggu la and ak mari nga jox ma xalaat bi du bon man ma defal ko reum mi bu fekke lolu amna bu fekke du wax rek gobelu joxe ñepp gën fa jangu may ko ci nang sama responsabilité Sénégal sama responsabilité Afrique ndax Afrique fi mu nak legui dafa metti to abi ñu doon jëfulen ko legui teju nañu fermé buntu yépp ubi buntu yi pour ñi Europe centrale ubi buntu yi Afrique du Nord ñun dal lañu tejj seen buntu nga ñaan da ngeen di dugg ben ke ba la ngay dugg ñu xol bu baax waye lolu batay wañi wul dara bu ngeen deggel li ma ci wax kéro dama ni batay parce que lolu dana tax ñu delu ci suñu bop set lan la wara ta te man amna conviction ni wallahi l'avenir est à l'Afrique l'avenir est à l'Afrique te buñu doxale touti ngeen gis ko buñu doxale touti ngeen gis ko ndax Afrique continent yeb li mo li ci yalla def ci souf yi amul fenn fi rek la lolou nak bes mu doxé nak ba jarino ko dana nek benen Afrique lolou mbaye buñu ko pour ñu jarino ko il faut ko ñam ay nit ñoo xamni am nañu xam xamu yor ko buñu ko amulé ñuko daan jëlé lañ koy jël yob lolou motax may ci sacrifice ci éducation lolu motax may sacrifice pour jangal xalé yi bunu bu fekkante ni domaine bu nek am na nga fa ñu jang ba nga xamni kenn rawolen fa ku ñewit da nga ñu fekk ñu géré ah ñu jëfëlen tu ñu nga liggéey waye motax sacrifice ma def te benn état defu ko man xam nañ rek ma nek ci yoon wu baax wi yoon wi ñu wara jaar man xam nañ ma ci nek dama def ci éducation budget bi témèr bu nek nga jël ñeen fu def ko ci éducation Afrique nak fi nu toll ci situation légui nu wess ndax kat adina bi yépp ñi ngi bëgg jëflantiku ak ñun
Amérique latine, c'est le président téléphoné nous, bindé nous. Nous avons beaucoup de gens en Inde, même chose. Nous n'y a pas de connaissances que nous avons à Dina. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que Amérique a amené une relation de bas avec nous. Si nous avons dit que nous avons présenté le candidat président de la République. Nous sommes tous les deux en train de faire une relation avec nous. Chine, grande puissance, a une relation avec nous. Ce qui est important, il faut que nous gérions. Et nous devons gérer, Dieu l'a fait pour moi. Je ne dis pas ce que je veux dire. Je ne dis pas ce que je veux dire. Quand on va à Charmel Sheikh, qui parle des États-Unis d'Afrique, nous sommes là. Ñaar fuk ñew ci man ñuma defral kay yi ñu and ak yow ndax agent jeune amerika non lañ ko defaron fuk ak ñett lañ won te ñël ben ñu commencé ñepp ñew ñu ne ñu ñun nañ commencé lool kon da ngeen xam ni sey bi loolu yépp nek devoir ci pour man ci fofu senegal ak lima wara liggéey ci afrique mu wara jëñ adina bi fofu la bool nga ñaanal bu baax parce que yoon wo la yoon wu jafé la bo xamni bokoy sét sax mo gëna jafé fi ma joggé ba exifié ndax waye ma ngi gëram yalla ci sen ñaan ba nga xamni sénégal tour wi égna fu soré tax buñu né ba ñi nga xamni ño yor réew yu mag yi fu ñuy waxé nooma ma ñew tok buma duggé ci wax bi ak yenen africain ñu xol lamay wax man ñu japp ko wax ko fofu ni li pejira wad wax ñu japp nañu lolu tam ndam la buma jaar yalla defal ma fa ndam li dal modi lima bëggon wax serigne bi di la gërem ci ñi nga ñëw fi di len jaal comme na lay mako waxan lolu ñi fi nga xamni yalla jëre na len fi di xamal mbokk yeb ni dal contane na trop ndax lima yalla defal jaarale ko ci serigne yoonu serigne touba ci serigne fallilu bo mo exiyew ndax nima la ko waxe dem ba nek president la ñu jeggul na ci yow bare wolé ya ka na ni lolu da fay woné ni rek du dara lenen la dama wara jaar fi xamna fi ma jure xamna fi ma jëm xamna ni bo ma ñaanalé ya fi tobal señ fallu ba rek mëna wax ni moma duggal ci ni ba té xamna ni bo ma ñaanalé rek li nga xamni bëgg na ko ci sénégal yépp dina ko mari la ñaan señ bi nak sama gouvernement bi nga ñaanal len ndax ñi nga xamni ñoom ak gi ngeen di gis du man ma dem fofu diko def dafa am ño xamni dama len di sante doxalal ma li ñu dem doxal ko ku ci jaaxale ñew wax ma man la defal donc loolu yeb ñoom ñokoy liggéey deggal nañ mu baax contane na ñoom bu baax man dana ba bëgg nga ñaanal len ñu gudd fan ci li nga xamni mom la len yalla mën lo yalla suñu borom yok ko ba liggéey bu ma len jox rek ñu defal ko dama ko bëggee ma ngi gërëm bu baax di gërëm serigne ci di gërëm sénégalais yépp ndax plan boana bi nga xamni yoné na ko yëkëti na ko ñëpp ngi ci ma ngi gërëm ñëpp bayiwuma kenn kon nak serigne bi yi modi di nga xamni mom la bu gëna wax contane na ci trop ñëw nga fi tay ñaanal ma fi ñaanal nga ma ñëwon nga fi sax waye bi yoon dang ko def visite bo xamni visite officiel la Sénégal yépp ñew tiertu la lolu yakarna ni pour won la place biñu la tek place biñu tek mouridisme comme ni ngeen ko waxe doole mouridisme moy unité duma len ko jangal yene mako gëna xam moy unité ak discipline am référence muy kilifa kontenat li ci def mom
serigne bi nga ñaanal ñu rek ñu dem julli ci jere ay kaddu naam yëkëti nañ ko fa waye itam ay teranga yo xamne ni danaka mourid ci lañ ko xamé modi joxé addi ak liggéey di joxé lolé day nimiku nañ ko fa lolo waral njitu rew mi di itam talubé serigne mohamed cheikh mohamedul amin bara am ay li nga xamné ni ay addi yu mu yëkëti la tek ko ci loxoy kilifa gu tedd gi ab julit nak amul lepp ci mom alquran motax mu jël alquran jox ko jël itam li nga xamné ni mom lañu doon wodde kaaba gi mu nek ay yéeram jox ko mu nek ay buntu kaaba gi jox ko mu nek itam li doon misalu kaaba gi di maket jox ko jël ay tuura yo xamné ni itam tuura yu muxtar la jox ko jël li nga xamné ni itam danaka luñuy sante suñu borom diko sante señ Touba itam jox ko lepp di mandargal danaka xër go xamné ni xër nako ci ganam gu tedd gi lepp mu jël ko itam jox ko lolou ni misal la ci li ci jëkke moy alquran bi nga xamne mo nek ni li alquran bi li ñu ko teñi or rouge le or jaune le ak or blanc alquran baangi ni ci bi kamil bi nak president mom lay ñëk jox sëriñ bi buntu bo xamne ci kaaba gi la nekkon or la wante dañ ko changer def ci yenen buntu buntu bobu nak ñu joxon ko president la republique mu yëkëti ko jox ko seen mo nekk la mune bon legui bi ci top moy bi nga xamne mbubu yi ñi solo kaaba gi ci la bour bi dindi jox ko president mu yëkëti ko jëbël ko sëriñ bi mbubu yi ñoy wër kaaba gi mu ngi ni ci bi waron kaaba gi bañ koy changer ci la bour bi tag ni jox ko president jëbël nako sëriñ bi bolé ko kurus gele ak parfum yi nga xamne mom lañ diw ci bir kaaba gi mo nek ci bitel yu ndaw yele ak alquran bi nek fi lolou yeb jebal nako seul kaba gi mo nek ni bi itam mo nek ni ni mo nek
ciura yi nga xamne ñoo gëna bori makaye ñep mom lañuy jëfëndiko ñu diko sur ci bir kaaba di ak ci bir juma yi muy ay uhud ak ñom seen ak parfum yi ñom ñoo nekk ni jëfël nako seen legui bi jabalé mo la tobi donc
Je voudrais dire à l'attention de la communauté diplomatique que voici les cadeaux que Monsieur le Président de la République a offert au Mali et qu'il y a des centaines de Sénégalais qui se sont joints à ce geste, mais la liste est très très longue. Serigne bi néna da fay jox barkelu yi mu jox ko président de la République néna kamel bi mu yoré Seigne Touba moko digalon Seigne Fallou mu bind ko Arafu Touba ñaar fuk ak juroom ñett la ñett yaangi ni ñaar fuk yek juroom ak ni barkelu bobu la jox président de la République yere bi serigne bi neena moko doglu moko tan moko doglu duko wax nak num tollu wante bu ko ubbe dana xam yene ji ci mom mi ngi ñaan ci dara je cheikh mohammed fallilu mi nga xamne kenn ndeku ko ci mom lepp lu mu yene te bëgg ko def bu soobe yalla da nga am ci dara ja te and ak wër neena mom la koy ñaanale sa xolam sedd na buy neena li nga jëf nak kenn nu ko fay ñu dekk ñaanu sëriñ bi gannaaw barkelu yoyu ak siyar yoyu ci lañu dal di dem fi nga xamantene ni tam benen barab la ci palais bi ngir amal fa julik timis julli gi nak ki nga xamne mom moko jité modi khali general kullu murid mbolom yep nek ci ginnaw ngir barkelu ci julli gi nga xamne ni ci fi tok tay ji togaay borom touba mo ñew fi ci palais bi fi nga xamantene ni gouverneur general moko sañton mu nek seen bërepp tay ji ñu yëkëti fi nodd gi nga xamantene ni ku ko dégg sa xel yep dem ci touba ñu nodd fi julli fi timis barkelu fi ñaan fi sak fi tam ay ngeenel ki xewal Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
gannaaw julli gogou nak ki nga xamne ni modi njiti rew mi ni ñi ko junjé niki légui amna darsu bu mag bo xamne ni jàngé nako ci ndax néna fi day buñ fi yëkëti ak nodd té ñu xam ciosanu palé bi xam namu nekkon demb tay ji soga ñew tay ji tam ñu amul fi julli gi nga xamne modi julli timis loolu yëpp doona lo xamanteni war nañu yé ci lu bari war nañu fatali lu bari war nañu bayyi xel lu bari war na itam tax ñu xamne kat aduna bi mi ngi dox te ñun ñi nga xamne itam ñom la suñu borom jaaral ko ci li amna cyant go xamne ni war nañu xam fa mu tambalé way fa mu yem mom dañ koy umplé nodd gi ñu fi nodd tay nena nodd gi nga xamne nodd nañu ko fi tay ci forme nañu noddé ci Touba ci ni nga xamne non lañu koy defé ci Touba lu reuy la nena lu reuy la tay lañu fi mëso nodd fi neugulé dañu tay lañu fi mëso nodd fi ci paré té bokoy sétlu okay sétlu nak gouverneur bi nga xamni mom dafa top ci gouverneur yifi massana nek mom dafa topon ci gouverneur yifi massana nek ba ki fi jele Seigne Touba ba nga xamni demu Seigne Touba ci loxom la jaar yobbu ko geej ñu yobbu ko ci geej bi yalla def tay ne yalla def yow mi fi togal Seigne Touba yow mi di jëm Seigne Touba delu ci fi nga del nga ñew fi tay ni nga fi ñewé ñu noddi fi julli lolu lu mata xalat la yaakaane bu ñu ñetti ëlëk na ëlëk bu ñu def taari sëriñ bi doon julle ci geej gi ni sëriñ bi doon julle ci geej gi war nañu ñetti bis bi ñu nga julle fi tay neena war nañu ci boole yi dem bis bi nga xamni mom nga julle fi tay ci palais bi dana deg sa mbab mu naan la na dana deg ci wajurum mam mo tolo wat rahmatullah alayhi mu naan Seigne Touba bu mu ñewé mais Seigne Touba joge ci exil ba ridwan la alayhi mu joge ci geej ñew dafa wax ni jele ma fi indi ma fi taxul won ñu jele ma fi mais jele ma fi indi ma fi taxul won ñu jele ma fi motax li am tay motax li am tay di woné rek Seigne Touba mo bara doole ena ndam la day woné rek doole Seigne Touba ndax ñom ñuko fi jëlé won ndax ñom ñuko fi jëlé yalla jëlé len fi yalla jëlé len ba indi fi tay indi fi talibé Seigne Touba indi fi talibé Seigne Touba indi fi talibé jëlé fi mu fi tay am ñu Seigne Touba len ko doole ñu ni won la nga xamni Seigne Touba yëkëté won na bi du fi amé mu far amé fi nak tay julli gi ñu bokko ko tarixa yëpp mais julli gi nak mu barka bokk diiné gi lolu yëpp nak ta turuq yëpp lolu reey la lo xamni
digal na ñu mass ju tuub ba sak sarax to bala doyaq wajum lu ko yobbu kep ku nek lam yene bopam ne ko yene morom lol mo digal señu batay ci li nga xamne ni mom mo don ngan gi fi serigne mohammedul amin bar di khalujana kullu murid amal amna itam waxtan wo xamne ni sekk nako ak njitu rewmi rawati na nak danaka kilifa yi nga xamne ni don ak njabotam mom khalife bu tedd bi and ak ñom mom presenté na len jitu rewmi ngir itam ñu gëna gindi konté bu baax gëna xamanté bu baax gëna itam ma xamé njabot gi bu baax batay ci biir waxtaan yi itam amna yenen digalé ak yenen itam danaka diiso lo xamne ni ki don khalife général kullu mourid ak jitu rewmi itam amnañ ko ba tay na dal ci bisu itam fukki fan juroom ñent ci wéru sulet bi ci gannaaw bañu waxtane gannaaw bañu diiso gannaaw ba itam jité rew mu siaré sëriñam ba nopi ci lay sëriñ bi itam daldi ñaanal dolé ñaanal sax lañuy wax mbollem talibé yépp mbollem kilifa yépp itam laata muy del fi nga xamné ni mom mo doon koloban ci abdalam communauté mouride bi ci ñu gëna dig ci seen diiné gëna
di ci li nga xamni bi enseignement yi Seigne Touba wax ci mbirum liggéey ak ci mbirum diiné mais dañ leen yeel ci lu bari ci mbirum adina ndax mën nañu wax ni intervention yu muy def yépp dafa melna ay cours magistraux manana ci grande université yi xamni bi amna ci adina bi bo démé do ko dégg ci ay professeur yu mag yo xamni bi dañuy wax ci mbirum adina kon na koku matna kilifa diiné matna kilifa adina ba motax buma ñëw fi tay téwé ko encore yalla may ma ma féké ko waat duma def lu jull di ci sante suñu borom di ci sante président de la république Abdoulaye Wade bi nga xamni bi moma yebal fi ñu and ak délégation bi ñëw féké ko di ñaan yalla rek li nga xamni dañ ci fay tatane ci manam jang ci l'islam jang ci mbirum tarixay diiné jang ci mbirum adina nit ñi diko dégglu lu baax ndax fi ku fa génné di nga jëlé ci fi lo xamni bi manam bu féké di nga ko di néméku de temps en temps rek sa dox ci bir adina dana nek lu yom kon ko gisse bes bi nga and ci ak visa teranga bis bi nak mom niñu ko gisse mom xewlu Seigne Touba rek la manam Seigne Touba dal mom mo lay xamal ne amul tank gannaaw tank kanam rek la am ndax bis bu set bis bo xey di ci giss ay keman ak lo ci yag bis bo xey di ci giss ay keman bis bu ren bi bagn ko fi dalé def ak reg bis bu melni bi mustam xewli fi am mbolo mi fi dajé ñun manam musu fi am kon nak Seigne Touba mom mbiram ay xewlam kanam rek lay jëm ñi ngi sant ñepp di gërem ñepp tay ñaanal bepp julit bu fi tew ak bu ku fi am yene tew fi te yalla tewlo fi ñi ngi ñaan yalla Seigne Touba fayla ci xewlam yi waaw deug la sant yalla ra sant Seigne Touba borom bes bi affaire bi neex na kenn doyalu Seigne Touba moko jar Seigne Touba Mbacke moko jar ak Seigne Moustapha Mbacke ñu naan Seigne ñu ñaan Seigne Mamo yalla fi yag te wër te li bari ay ati ak ñu gën diko def mais sant yalla sant Seigne Touba Mbacke lepp neex na yaakar na ni fi ben amul ben immigré bo xamni ya nga ci rew mi bu namati Senegal ndax da ngay tok jakarlo ak sam rew amul len luy ump ci walu information ci walu culture walu ada lepp lo xamni soxna nagn ko yene ñu koy jox di gërem aussi wa visa teranga parce que émission la bo xamni bu am importance la parce que ay bu su nekk ñu set fenn ci culture ci religion ak ci sport lepp lu mëna doon ñu jël ci émission wan ko immigré yi mu nekk lo xamni da fay neex ci xol nit ñi yeen aussi yalla na len ci yalla jappale bu baakha baakha baax RTS1 mom moy la télévision nationale télé yépp la bëgg télé yépp la min way RTS1 moma ci gënal ñepp nak lay sétane ñom ñepp dañuy def pour bëggal rek amateur yi télé yépp ñu ngi leen sant mais RTS1 mom neexna visa teranga pour émigrer yi sant yalla rek def cousin ginnaw bi ñu santé yalla julli ci yonenté bi ñongi gërem yalla bu baax bi nga xamanteni ni bës bi tay ji jall na ci jamm ndax ñun Sénégal fu ñu nekk di ñu woné sun culture amna yaakaar na ni